ay waay li neex na waay Fem FM rajo gi yëngal jamono te xew nee na damay maye ay xar mu ne nga ni xar laa la wax ci émission Fem ci Fem ak Nina li ko dali 11h ba 12h45 ak Daagu leen ak DJ Yves li ko dali 19h ba 21h xalaat xar ba jeex tax loolu c'est fini li ko dali 1er septembre ba bi tabaski bi di yegsi composel 88 628 06 66 et bokku leen ci sunu ay jeux concours en direct billaay lépp dëgg la yamuñu ci ginnaaw xar bi ci biir Fem matinal ak mami li ko dali 9h30 ba 10h jël leen seen buña tabaski suba gu jot mu tànn benn numéro au hasard wala téléphone xool ba xam ndax xam nga émission yi ak musique bi ñuy jàllale bu samedi nag mami dàbbali ànd ak yéen ci suba si yéen itam ngeen woote ci 88 628 06 66 gagné seen xar itam samedi ba jot ngeen ñëw jël ci seen buña daal di ciy mën a jënd seeni ndugg tabaski jënd seeni soble ak seeni saf-safal ci Fem FM Dakar 87.9 billaay wallaay Fem FM yow xoolal yow xanaa neex